قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية. قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Je vais essayer de te traduire quelques parties pour que tu comprennes. Même si avec l'arabe tu vas pouvoir suivre. Lettre baay bi lettre bu am solo la. génn nañ ci Jawaahir Rasaa'il première partie bi ñu ngi ci Jawaahir Rasaa'il deuxième partie bi ay fatwa moo ci ëpp. Fatwa mooy c'est des consultations yu ñu koy def muy tontu mais li ci ëpp ci consultation tu veux venir ici tu peux si tu veux tu peux venir. li ci ëpp ci consultation yooyu noonu ñu koy wax mu koy def ci wàllu maarifa billah la koy defee. léegi nag niñ tëralee lettres yi am na ordre bu intéressant. lettre bii man nag dama see jël temps vraiment jël naa si temps wut ci ay références yu koy mottali tout ça pour que lettre bi permettre taalibe bàyyi ñu comprendre. damaa yaakaar ne sax da nga kaa waroon enregistrer audio pour mu nekk si groupe bi pour que xam nga tey nekk nañ ci société boo xamante ne maarifa ak gunóos ñëpp a koy waxtaanee. ñëpp a waxtaanee maarifatu billah ñëpp ko yittewoo. mais baax na ñi nga xam ne ñooy ay taalibe baay ñu xam système mu baay bi ci lan la reposé wu. d'accord lettre bi baay dañ koo laaj ay questions yu bëree bëri da nga koy def audio après waaw dañ koy laaj ay questions yu bëree bëri baay di ci tontu nga gis mu commencé ko bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim wasalli azalil azali ala sayidina muhammadin xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim warrida azala azalil azali an xalifatillahi fi saairi mamlakatihi wa mukawini saairi alanami wa baad faqad waqaftu ala asilatik wa farixtu biha gaayat alfaraxi wa inni aktubu laka aljawaaba anha muxtasaran min gayri taannuqin fi lxitaabi. Baay nee na yàlla na yàlla julli azalu azalil azal xam nga azal moo am azalul azali am azalu azalil azal am abad am abadul abadi am abadu abadil abad am mais loolu duñ si dugg fii nii parce que fii du place am. mu ne yàlla na yàlla julli azali azalil azal ci kan lay julli ala sayidina muhammadin si suñ sang yonte yàlla muhammad xaqa qadrihi kem na mu toll wa miqdaarihi ak dayoom ba al azim bu mag war rida yàlla na yàlla gërëm tamit azali azalil azal an xalifatillahi fi saairi mamlakatihi ci xalifa yàlla bi nga xamante ne daa nekk xalifa yàlla ci mboolem nguuruk yàlla gi. amul benn parcelle de royauté sur terre bu dul ne xalifa yàlla boobu moo fay xalifa yàlla. kon xalifa yàlla buñ boyal bi wa mu kaw wi nii ak kiy nekkal saairil anaami mbooleem bindaa fu ni ki leen di tëbb Cheikh Tidiane la si jublu. mu ne faqad waqaftu taxaw naa ala asilatika ci say laaj yi nga ma laaj wa farixtu biha gaayat alfaraxi wa inni aktubu laka aljawaaba anha muxtasaran taxaw naa si laaj yi nga ma si laaj te kontaan naa si trop. maa ngi lay bindal une version résumée des réponses ma réponse yi dinaa la ko jox mais je te donne une version résumée des réponses min gayri taannuqin fi lxitaab sans que may def benn travail artistique Rabia damal toog bañ pare sans que may def travail artistique maanaam du ma nekk fii di rafetal li may bind dama lay jox benn texte brut. xam nga Baye dafa joxe
ay laaye biir yu bari keroog bi ñuy dox seyru ñu ngi koy jàng mooy poème am yooyu nga xamante ne daf lay déparale si sa njalbeen yow mi bëgg dox ci yàlla bi nga dëddoo yàlla jublu àdduna jublu sa bakken jublu seytaane jublu sa bànneexi bakken ba ngay yeewu di tuub di am taqwa di am istiqaama bàyyi defal na la chronologie bi dégg nga am na foo xam ne da nga koy dégg muy wax ne yow majzub bi ki am jës bu ci yàlla ki nga xam ne soobu na mooy boo yeewu xam nga boo amee bàyyi na ne boo amee éveil ba pare nga am taqwa da ngay soobu tariqatu tijaaniya boo sooboo tariqatu tijaani nga jaamu yàlla ba benn jamono nag kiiraay yi teggeeku nga nekk majzub ne foofu ngay tàmbalee wut sëriñ dégg nga léegi nag majzub boobu bàyyi daf ko jox ay ndigal usika yaa majzubu allaa tarxala xawaatiran siwa ila alxaqi ala laa tarxalan min adamin li adamin fa inna dalika filu majnunin ami fa innama da alaalamu sufliyu turran kadaka alaalamu lulwiyu ma fihi min nafin wala min darar luqiya almuassiri bi tarki l asar te nga bàyyi nee na yow majzub bi maa ngi lay moytandikuloo si ngay xaj ak sa xalaat mi lu dul ci yàlla mi màgg bul jóge ci neen dem ci neen yow neen nga li la wër yëpp ci àdduna bi neen la bul jóge ci neen dem ci neen loolu ku koy def ab dof bu gumb nga nee na monde yu kawe yi monde céleste yi fi gaa yi bëgg noonu dem ci malaaka yeeg jinne yeeg ñoonu monde yu céleste yi ak monde yi nga xamante ne dañoo suufe les mondes supérieurs et les mondes inférieurs nee na njariñ ak lor nekkul foofu luqiyal muassiri daje ki jeexital bi tarkil asar yaa ngi koy amee ci bàyyi jeexital bi yàlla jeexital lii mbindaafoon mi jeexitalu yàlla la soo bëggee dajeek yàlla mi jeexital ci jeexitalal mbindeef da ngay bàyyi jeexitali dégg nga de mu ne ko alayka billahi fala tastaxil yittewul yàlla bul yittewoo leneen bi ma siwaahu ci leneen lu dul loolu nga yittewoo yàlla bañ a yittewoo leneen lu dul yàlla bàyyi nee ne loolu mooy ragal yàlla waliyu dégg nga de mu wax la neen ma sha'nu fi kashfil mukawwanaati mbir mi nekkul pour wuññi li nekk ci kawnu bi nga xam ko comprendre nga ay découverte dem ci biir géej gi xool nangam dem ci àll bi mu ne wala boog sax loolu mooy mukawwanaat yi nga xamante ne mooy li nekk ci kawnu bi nii maanaam loo gën a xam univers bi nature bi machin nangam yooyu noonu mooy une découverte sur un plan horizontal quoi mu ne mbir mi nekkul foofu wala littilaa'i bil mughayabaati nekkul tamit ci jéem a xam yi nga xamante ne ay yuñ nëbb la lii xew suba comprendre nga kii ndax dina am alal ndax doo am alal ndax lii ndax lale kuy daan suba nangam yooyu noonu mu ne mbir mi nekkul foofu booy dépenser sa temps na nga ko dépenser ci yàlla mi màgg te na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga léegi nag bàyyi di tontu taalibeem bi xam naa laaj na ko lan mooy xaqiqatu suluki lan mooy dëgg-dëgg sóobu mooy cheminer quoi dugg ci yoon wi di dox ci yooni sufiyanke nee na lan mooy dox ci yooni sufiyanke dëgg-dëgg bi la ko wax nag waxoo ko lan mooy soufisme de surface maanaam na mooy benn soufisme de revendication sol naa bone awsa bone carré sol naa yére Baay Faal njaxas sol naa am naa kurus nangam loolu soufisme de surface la mooy mode bi mais soobu dëgg-dëgg yoonu sufiyanke la ko laaj mooy lan mais bàyyi tontu ko bàyyi na ko amma xaqiqatu suluki fa hiya taqwa fi zahiri wal batini wa hiya imtisaalu al amri wa ijtinaabu nahyi ala al wajhi alladi yarda la ala al wajhi alladi tarda
fa suluuku qabla al jazbi xijaabun wa baadahu kamaalun mbaa ne ko aba xaqiqatu suluk dëggi-dëggi sóobu yoon wi sóobu naa yoon wi mu ne mooy lan mu ne dëggi-dëggi sóobu mooy ragal yàlla ci biir ak ci biti te ragal yàlla ak ci biir ak ci biti bàyyi nee na mooy lan mooy topp ndigal yi li nga ci mën bàyyi tere yi li nga ci mën comme ni ko yàlla bëggee nag pas comme yow ni nga ko bëggee xam nga daa mel ni comme tontu ko suluk parce que waxu ko suluk mooy nga dem découvrir lii am maarifa lii xam lii lu muy tekki ci yàlla xam lii la lay tekki ci yàlla comprendre ngeen waxu ko loolu de daf ko ne dëgg-dëgg cheminement spirituel mooy nga nekk jaamab yàlla boo xamante ne li yàlla bëgg lay def lim bañ mu bàyyi ko te mu defee ko ni ko yàlla bëggee pas comme moom ni mu ko bëggee lu simple xam daf ko ramener ci lu terre à terre dëgg nee na kon dëgg-dëgg dox ci yoonu yàlla mooy nekk dëgg-dëgg ab jullit waaye nag mu préciser benn affaire fa suluuku soobu nag xablal jës bi njëkk balaa ngay am jeex ci yàlla xijaabun kiiraay la est-ce que comprendre nga wax ji bu baax nee na nekk sufiyanki dëgg-dëgg mooy nekk jaamu yàlla bu normal jaamu yàlla lambda jaamu yàlla mooy kuy julli di woor di joxe azaka jaamu yàlla complet quoi dans sa dimension la plus complète possible nee na looloy suluk mais nee na gis nga loolu noonu soo si nekkee te yeggagoo ci yàlla da ngay am kiiraay comprendre nga ki nga xamante ne moom dafa jàpp ne affaire bi foofu rek la affaire yi ku la dàq julli dàq la woor am na ñu koy wax sax ku la dàq julli dàq la woor naa nga ne moo la gën a jege yàlla ba sax moom su si nekkee du respecté keneen ku si nekkut loolu kiiraay la bàyyi nañ loolu kiiraay la mu ne nag wa baadahu ginnaaw bi nga amee jës bu ba pare bi nga jeexee ci yàlla ba pare nga dellu sel si loolu nee na loolooy mat comprendre nga de nee na suluk dëgg-dëgg moo nekk jaamu yàlla normal mais jaamu yàlla normal dans sa dimension la plus complète possible soo koy def fekk yow jeexagoo ci yàlla da ngay am kiiraay soo ko defee ginnaaw bi nga jeexee ci yàlla nag yow si nga matee moo tax Baay bind benn xasida di wax ne yaa ayyuhal majzubu in lam tasluk fa anta abtaru fa wayka fasluk wa yaa ayyuha saaliku in lam tujzab fa anta mahjubun fa saair wansib wa innama alkaamilu man qad jamaa bayna almaqaamayni fa hada man saa dégg nga de mu teg si ñaan goo xamante ne nag ñaan gu bàyyi dul faral di ñaan la ndax nim ñaanee la dafa ñaan ci barke boppam moom xam nga loolu lu yéeme la bàyyi du mu sa def loolu jaalana allahu min alladina qad juzibu xaqan wa yaslukuuna bi jaahi najdi alxaaji abdillahi murshidi kulli gaafilin walaahi imaami ahli alfaydati attijaani fi asrihi wa xujjatu alirfaani wa jaahi xatmi silkina attijaani wa jaahi jaddihi annabiyi aladnaani salla alayhi allahu sarmadan abadan min azali alazali fallahu ahad bàyyi nee na yaa ayyuha almajzub bi yow mi am jës bu ci yàlla dinañ ko firi yow mi am jës bu ci yàlla in lam tasluk soo soobuut maanaam yow miñ xëcc ba nga xam ne dara nekku fi lu dul yàlla soo delluwul ginnaaw nga soobu xam lu fi amal mbindaafoon bi nga xamee ne dëgg-dëgg yàlla rek a fi nekk mbindaafoon mii nga fi gis nii lu ko fi amal mu ne soo deful loolu fa anta abtaru yow da ngaa rekkeeku fa way ko kon nag toskare sa faslu kii soobul dégg nga kon nag prends garde na nga dem nga soobu ji wa ayyuha saaliku yow mi soobu nag in lam tujzab boo amul jës bu fa anta mahjubun da ngaa am kiiraay tu es voilé fa saair kon na nga dox wan sibte na nga yéeg wa innama alkaamilu ki mat dëgg-dëgg ci yàlla nag man qad jamaa mooy ki nga xamante ne boole na baynal maqaama yi mi ni ñaari maqaama yi mooy jës bu ak suluk xëcc nañ ko ci yàlla ba mu xam ne dara nekk fi lu dul yàlla waaye mu sóobu xam ne li bari lii lenn lee ciy feeñ waaye lenn li mu génnee lu bari li
dégg nga de bàyyi nee na fa hada man saa kii nag mooy ki dox dëgg-dëgg. si la ci tegee ñaan gi yàlla ñu yàlla boole ci ñi nga xamante ne am nañ jës bu te soobu nañ ci barkeb doomi alxaaji Abdullahi ji nga xamante ne mooy jubbali koonu jubal koonu képp ku sargan ci yàlla ak képp kuy foo dégg nga de mu ne kooku mooy kan mu ne mooy imaamu ñañ faydu bi seen imaam faydu tijaan bi seen imaam kookoy kiy jubal ñi sargan ak ñi réer ñiy foo ci jamonoom moom bi nga xamante ne mooy delluwaayu xam yàlla ak ci barkeb Cheikh Tidiane mi nga xamante ne ci tariqam lañ nekk ak barkeb maami Cheikh Tidiane mi nga xamante ne addinaan mooy maamam mu ne yàlla na yàlla julli ci moom dappet déppaare ko azal nag te yàlla nga xam ne mooy kenn. léegi il faut ñu xam lan mooy jës bu da nga gis ne am na kuy définir jës bu ci sufiyanke yi mag yi dafay wax ne jës bu mu ne ñooñ jës bu ñooy ñi nga xamante ne yàlla daf leen di wuññil zaatu cig matam waaye xam nañ ne zaatu bu dee ne zaatu la leen tijjil ñoom ñiñ tijjil moom nekkatuñ fa bañ leen di tijjil wala ñu leen di tëjal jeex rek foofu dégg nga mu ne fa arbaabul jës bi yakshifu lahum yakshifu lahum min kamali zaatihi daf leen di tijjil daf leen di may huññeeku ci mataayi jëmmam summa yarudduhum ila shuhudi sifaatihi topp mu jële leen ci jeex googu ci zaatu indi leen ci ñu gis ay meloom summa yarji'uhum ila taalluqi bi asmaihi topp mu delloo leen si aju ci ay turam summa yarudduhum ila suhudi asaarihi ba pare mu yóbbu leen ci ñuy seetlu ay jeexitalam dégg nga de moom lii la firee jës bu dafa jàpp ne jës bu processus bu gudd la boo xamante ne day tàmbalee jeex ci zaatu ñëw gis melo yi jeex ci melo yi bu dee noonu lay ko gisee moom boo jeexee ci melo yi nga xàmmee jeexital yi asaar yi mu ne saalikuuna yi nag ñooy ñi nga xamante ne ñoom cheminement contraire bi lañ am dégg nga de cheminement contraire c'est-à-dire que saalikuuna yi dañuy dem pour am jeex ci zaatu moom noonu la firee il faut ngeen jàppee ko noonu bañ dellu see ci bàyyi nag ni muy waxee moom nee na ki am majzu bi mooy ki déparé ci fanaaw dëgg la sax déparé ci fanaaw ñëw ba wàcc ba xàmmee jeexital yi ne du dara lu dul jeexital yi ki jeexital te mooy yàlla mu ne saalik bi nag dafay déparé ci jeexital yi dem pour jeexi ci zaatu dégg nga de waaye mu ne fa nihayatu saalikin bidayatul majzubin fi saalikiine yi di jeexalee mooy fanaaw boobu mu ne majzub yi ñoom foofu la ñuy tàmbalee wa bidayatu saalikin nihayatul majzubin tàmbalikaayu saalikiine yi foofu la majzub yi di jeexalee mooy xàmmee asaar yi mu ne lakin laa bi maanan waxidin mais loolu ce n'est pas une catégorisation figée mu ne ndax fa rubbama altaqaya fi tariqi bëri na yaan yoo xamante ne ñoom ñaar saalik bi ak majzub bi dañuy daje ci yoon wi mu ne hada fi taraqihi kii dafay nekk ci yoonu yéeg wa hada fi tadallihi kii nekk ci yoonu wàcc comprendre ngeen leer na léegi bàyyi nee nag fal xaasilu li am nag texte baay bi la de bàyyi nee na mooy lettre bi quoi fal xaasilu li jar a jàpp mooy ne suluk la koy expliquer parce que ne woon na ko suluk mooy ragal yàlla ci zahir ak ci baatin te loolu mooy def ndigal yi bàyyi tere yi comme ni ko yàlla bëggee pas comme yow ni nga ko bëggee mu ne loolu nag soo ko defee te amagoo jës bu loolu manqué lay doon soo ko defee ginnaaw bi nga amee jës bu ba pare ne loolu mat lay doon léegi mu tënkal ko nag loolu dox boobu noonu suluk boobu mooy lan mu ne ko fal xaasilu li nga jara jàpp mooy ne maqaamaati diin maqaamay diine yi salaasatun ñett lañ
niveau yi pratique gu diine nee na ñetti dimension la. Les dimensions de l'islam sont au nombre de 3. L'islamu mooy la soumission, wala imaanu l'acte de foi, wala ihsaanu ak l'excellence comportementale. wa kulluha nee na bu nekk ci dimension bi nag manaziluha ay wàccuwaayam ay demeuram salaasatu ñett la. dégg nga de bàyyi na fa awalu manazilil islam yi première demeure l'islam mooy at tawbatu mooy ragal mooy tuub. boo demee ci lettre bi gën a yaatu bi bàyyi di traité maqaamaatu diin salaas dina fa wax tawba ñetti dimension yi mu nekkee. nee na am na tawba boo xam ne amatu naasi ñoo ko moom, am na tawba boo xamante ne xaasatu naasi ñoo ko moom, am na tawba boo xamante ne xaasatul xaasati ñoo ko moom. mu ne xaqiqatu tawbati dëggi-dëggi tuub nag pour xaasatul xaasati pour ñi nga xamante ne dañoo nekk ci suluk. lan mooy seen tawba dëgg-dëgg mooy qatlu nafsi mooy rey seen bopp. rey seen bopp bàyyi ne yàlla wax ci alquran ne fa tuubu ila baari'ikum faqtulu anfusakum. aaya bu ñu wàccee la ci bani Israël waaye dañu wax ne théorie abrogeant et abrogé dafa relative. lu nekk rek déggin bi mën na continuer di dem. bu fekkee ne ñoom dañ leen wax ñu rey seen bopp pour ñu accepter seen tuub yow bu ñu la reyee sa bopp mooy la conscience de ton individualité propre bi nga xamante ne dafa nekk voile pour la contemplation du moi universel. ñu ne kon yow reyal sa individualité propre pour nga nekk dans une démarche contemplative du moi universel. dégg nga de comme bàyyi nee na tuub dëgg-dëgg mooy rey sa bopp ndax bàkkaar bi gën a rëy mooy bàkkaaru jàpp ne yaa fi nekk di def di dindi. te ñëpp xam nañ ne yàlla ñëpp xam nañ luy laa xawla wala quwwata illa billah, pexe amul kàttat amul lu dul ci yàlla. kon nag yow jàpp gi nga jàpp ne yaa fi nekk di def ak di dindi loolu bàkkaar la, mooy bàkkaar bi nga xamante ne sax laa yuqaasu bihi zanban kenn mënu ko dëkkaaleeg beneen bàkkaar. moom la Junayd di masee woon xaal benn jour la masa xaal mooy bi mu déggee loolu rek. ndaw si dafa toog di way naan su nit toogee naan mësuma def bàkkaar jóge ci pays yàlla bi naan ko yaa mën a fen. jàpp gi nga jàpp ne yaa fi ne di def di dindi mooy bàkkaar bi nga xamante ne bàkkaar buñ ko posel rek bàkkaar booboo ko ëpp doole. wujuduka zanbun laa yuqaasu bihi zanban, sa am gi nga jàpp ne am nga ko mooy bàkkaar bi nga xamante ne kenn mënu ko tëkkaaleeg beneen bàkkaar. bàyyi na nag tu comprends, oui avec l'arabe tu comprends. ok mu ne xaqiqatu tawbati dëggi-dëggi tuub nag mooy qatlu nafsi mooy rey sa bakken. yàlla ne fa tuubu ila baarikum tuub leen ngeen dellu ci ki leen sàkk faqtulu anfusakum te ngeen rey seen bopp. falaa yaraaha mu ne dafay rey bakken bi nag falaa yaraaha dootu ko gisati wala yara laha fi'lan dootul gisati ne bakkena may def wala xaalan dootul gise ni bakkena ma nekk ci tel état ou tel autre état wala maqaaman dootul gisati de bakkenam moo yëg ci tel grade wala tel autre grade. wa dalika huwa tawbatu min at-tawbati bàyyi nee na lii nag mooy tuub ci tuub. xam nga ki nga xamante ne amagul jës bu suy jaamu yàlla danger yi koy get yi yëpp ci la bokk parce que moom il pense la chose en fait comme un effort personnel qu'il a réalisé. du gis ne moom deful dindiwul loolu xam nga loolu kiiraay bu rëy la ah. léegi bàyyi ne yàlla loolu tax yàlla ne inna allaha yuhibbu tawabin, yàlla bëgg na tuubaakoon yi. kon tuubaakoon yi muy wax mooy ñuy tuub xaqiqatu at tawba. kon dëkkuwaay bi njëkk ci l'islam mooy at tawbatu nga xam ne da nga ciy cheminer ba yegg ci xaqiqatu tawba. bàyyi ne ñaareel bi mooy al istiqaamatu. al istiqaama mooy avoir un comportement proportionnel aux exigences divines. maanaam wala yow sax sa déclaration yi ngay def say jëf tolloo ak moom. inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu an laa taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun nahnu awliyaukum
fi lxayaati dunia wa fi l axira walakum fiha ma tastahi anfusukum walakum fiha ma taddaun ñi wax ne gëm nañ yàlla ba pare ñu am comportement bu tolloo gëm gi kon loolay istiqaama waaye Baay nag dafa wax ne istiqaama dafa am istiqaama wu commun des mortels am istiqaama wu l'élite am istiqaama wu la super élite mu ne istiqaamatu xaasatul xaasati an laa yabqa fiika xuluqun taktumuhu wala arfun xabiisun ne yàlla wax ne inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu Baay nee na boo buggee yegg ci istiqaama dëgg-dëgg mooy da ngay dem ba nga xamante ne dootul amati ci yow jikko booy nëbb maanaam sa zahir ak sa baatin tolloo lu jafe la sa zahir ak sa baatin tolloo maanaam fuñ la mënti fekk rek doo defaraat sa toogaay mu ne da ngay am jikko boo xamante ne dootul deseti ci yow jikko booy nëbb te dootul deseti ci yow tamit comportement ak ay habitudes yoo xamante ne yu ñaaw la yàlla ne ñi wax ne gëm nañ yàlla topp ñu dëggal seen gëm googu noonu yàlla ne big digle na ay affaire yu bëri nee na dem na ba ne man maay seen waliyu maay seen protecteur duñ ragal àdduna te duñ ragal alaaxira mu ne ñetteelu wàcci waaye lislaam mooy at taqwa mooy ragal yàlla te Baay nee na taqwa niveau yu bëree bëri la nee na nag indal xaasati bu ñu waxee taqwa ci xaasatu naasi mooy an tazkura allaha wala tansaahu ngay tudd yàlla doo ko fàtte wa tashkurahu wala takfurhu nga koy gërëm te doo ko weddi maanaam xéewal bu mu la defal rek gërëm nga ko wa tutiahu wala taasihi nga topp ko te doo ko mooy ba mukk yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu taqu llaha xaqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimun yéen ñi ne gëm ngeen yàlla ragal leen yàlla dëggi ragal te bu leen dee mukk lu dul nekk ngeen ay muslim maanaam dugg ngeen daairatul islaami te pour nga dugg daairatul islaami lan la il faut nga am tawba il faut nga am listiqaama il faut nga am taqwa Baay nag ne yàlla wax na ci alquran wattaqullaha mastataatum ragal leen yàlla comme ni ngeen ko mënee mu ne loolu amatu naasi ñoo ko moom waaye mu ne nag xaasatu naasi ñoom yàlla da leen wax ragal leen yàlla dëggi ragal waaye mu ne xaasatul xaasati nag seen ragal yàlla mooy adamu xutuuri siwa bil xaatiri walaw lahzatan xaasatul xaasati seen ragal yàlla mooy ñu bañati xalaatati leneen lu dul yàlla donte benn géndeeku la rek Baay ne aarif billah bi nee na walaw xutirat lii fii siwaaka iradatun ala xaatiri sahwan xakamtu bi riddati mu ne wali yàlla bi dafa wax ne yow yàlla su ma xalaatoon ci yow su ma xalaatoon si keneen kudut yow fekk acte de volonté la mu ñëw sama xel bi maanaam ma juum wala ma def acte de volonté mu ne bu boobaa ma jàpp ne man bokkatuma si julliti Baay nag ne lii ñu wax ni aarif billah xaal lay doon ci moom dégg nga de Baay ne lii xaal lay doon ci moom ñàkk xalaat leneen lu dul yàlla aarif billah du ci dëkk day amay gendeeku yu mu ciy nekk amay gendeeku yoo xamante ne leneen dina ko fëkk mais du ko fàtteloo yàlla mais daal dina am yeneen yu muy xalaat yoo xamante ne dina du nekk ci yàlla ji waaye nee na wa maqaamun lil qutbi nee na lii xaal la ci aarif waaye maqaama la ci qutb bi Baay dugal fa benn cax mu ne wa maqaamun lil qutbi l fardil jaamici fa naazimu takallama fi xaalihi nee na aarif billah li xaal la ci moom waaye nag qutbul fardul jaamiu li maqaama la ci moom mu ne kii bind lettre bii mu ngi waxee ci xaalu qutbul fardul jaamiu jàll wéy lakin dalika alxaalu gayru laazimi lil aarifi mu ne aarif bi kenn deful ci moom obligation ne dafay nuur si lii rek wa hada taqwa mu ne ragal yàlla googu nag moom la bàyyi nee na alquran moom lay junj ne da wax ne inna allaha yuhibbul muttaqin yàlla dafa bëgg ñu ragal yàlla dégg nga de fële dafa wax ne inna allaha yuhibbu at-tawwabin dégg nga bu ko fàtte boo demee da nga fekk liimaan di nga fekk ay nit ci alquran ay kaw ñëw rek tey tuub rek
ne ñun gëm nañ yàlla déet yàlla ne déet yéen a ngi doog a ñëw kay wax leen daal wommatu nañ te xam leen ne gëm yàlla duggagul seen xol yi waaye ñàkk ak dugg ak gëm yàlla seen xol yi du leen tere bu ngeen jëfee ngeen am yoon comprendre ngeen de maanaam affaire bi cheminement la tout n'est pas acquis tout de suite da nga ciy cheminer qaalatil aarabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna walamma yadxuli limaanu fi qulubikum wa in tutiu llaha wa rasulahu laa yalitkum min amalikum shay'a inna allaha gafurun rahim kon nag bàyyi na liimaan wàccuwaayam bi njëkk mooy as sidqu dëggu nag bëri ay façon bu amatu naasi bu xaasatu naasi ak bu xaasatul xaasi bàyyi na nag xaasatul xaasati seen dëggu mooy at tasdiqu bi kulli ma tatalaqaahu xadaratu nubuwati min al uluhiyati ilman wa xaalan wa sirran wa aadaaban wa xuquqan wa wadaifa fa man balaga sidquhu ila hadihi al martaba fa lahu siiru mubalagatin fi sidq bàyyi nee na dëggu ci xaasatu naasi mooy lépp loo xamante ne day jógee ci péyeb yàlla bi wàcc ci péyeb nubuwatu nga dëggal ko lii jafe na de siddiq suñ ko waxee mooy koo xam ne il a les dispositions pour dëggal lépp lu jógee ci péyeb yàlla bi wàcc ci péyeb nubuwatu maanaam kon il faut moom mu xàmmee tajalliyaati xàmmee bu ci nekk fu mu jëm dégg nga li jógee ci péyeb uluhiyatu wàcc ci péyeb nubuwatu mu ne mu mën koo dëggal moo xam xaal la moo xam mbóot la moo xam teggin la moo xam ay droit la moo xam ay devoir la ku yegg si nag bàyyi na ku dëggoom yegg ci maqaama bi yow jot nga ci superlatifu dëggu dégg nga de ñaareel bi mooy lixlaas dégg nga ci maqaamu liimaan mu ne lixlaas am na amatul naasi ba tey am xaasatul naasi am xaasatul xaasati mu ne xaasatul xaasati nag seen lixlaas mooy ixraaju siwa génnee lépp leneen lu dul yàlla fii muamalatil xaqi ci jëflante gi ñuy jëflanteeg dëgg bàyyi gaawtu nag ne ko wa nafsuka siwa te yow ca bakkeen ci leneen lu dul yàlla la bokk kon génnee sa jëflanteeg yàlla boo si génnewee lépp ba génnee ci sa bopp si ngay doog a am sellal kon bëri na koy wax ne dafay sellal yàlla te sellalul tut ndax moo ngi fi sellal gaa ngi fi yàllaa ngi fi dafa bëri dégg nga de mu ne bàyyi na bi an tara anna al amala min allahi wa ila allahi wa billahi wa anta la madxala laka wala maxraja inna allaha yuhibu almuxlisin mu ne nooy defee loolu nooy jëflanteeg yàlla fekk génnee nga ci lépp ba génnee ci sa bopp bàyyi joxe ne précision bu doy waar nee na loolu daal xam nga nan la mooy da ngay am gis-gis ne jëf ji ci yàlla la jóge ci yàlla la jëm te ci yàlla lañ ko defee te yow mii ñu askanale jëf gi amoo dugguwaay te amoo génnuwaay ci jëf ji looloo tax mu ne inna allaha yuhibbul muxlisina gis nga de ñoom bu ñu yeggee ci njomboxtal bi rek lan la ñuy am seetlu woo leen ko bëggeelu yàlla la ñuy am seetlu woo leen ko buñ njomboxtal yuhibbul muttaqin yuhibbut tawabin dégg nga de mu ne ñetteel bi mooy at tumaninatu dal quiétude bari na ñuy wax quiétude di wax rek waaye amuñ ci dara mu ne quiétude amatul naasi am na quiétude xaasatul xaasati am na mu ne xaasatul xaasati nag seen quiétude ilmuhum yaqinan bi anna gayra allahi laysa bi mawjudin fala yaskunu ilayhi wala yarjiu illa ilayhi fa yuxaatabu ya ayuha nafsu almutmainna irjii ila rabbik dégg nga ne bàyyi nee na ñi yegg ci maqaama quiétude te mooy dal mooy ñi nga xamante ne xam ak yaqiin mooy certitude ne leneen lu dul yàlla amut dégg nga te nee na ñoom duñ dal duñ sëpp jëm ci moom te duñ dellu ci moom duñ dellu lu dul ci yàlla buñ defee noonu nag yàlla wax ak ñoom ne yow bakken bi teey bi dellu sel ci sa borom
radiyatan mardiya fekk gërëm nga ko moom gërëm na la fadxuli fi ibaadi fadxuli jannati bàyyi na lixsaan nag dégg nga kon l'islaam am na tawba am na listiqaama am na taqwa liimaan am na sidqu am na lixlaas am na tumaaniina lixsaan nag mu ne niveau bi njëkk ci lixsaan te lu jar a déglu la pour ngeen mën ko comprendre mooy al muraqabatu mu ne muraqabatu suñ ko waxee nag mooy dawaamul xuduuri ma allahi sax di teew ak yàlla xam nga muraqaba mooy si suñu langage u tey mooy focus jublu dara rek di ko seetlu ci léppam looloy focus man ci lii laa focus man ci lële laa focus man ci kii laa focus nangam kon muraqabatu mooy focus bàyyi ne muraqabatu nag mooy dawaamul xuduuri ma allahi saxoo teew ànd ak yàlla wal ilmu bi ittilaa'ihi ala kulliyati l abd xam ne yàlla léppi jaam bi la pekk dégg nga bi xaysu laa yazulu anhu hada al xaatiru ba nga xamante ne maanaam teewaay googu yàlla teew ci moom ak xam gi mu xam ne yàlla peek ne léppam du dañ mukk ci xelam moom aarif bi comprendre nga avoir li may wax chaque jour la présence éternelle du divin imprimée en soi loolu mooy muraqaba avoir la présence éternelle du divin imprimée en soi dégg nga li annahu laa yutaaliu alxaqiqata min warai xijaabin yutaaliu alxaqiqata min warai xijaabin raqiqin lu tax nag bàyyi ne si xaatiram lay nekk mu ne ndax waa ji fi mu toll nii ki toll ci muraqaba mu ngi jàkkaarloog réalité essentielle bi mais à travers un voile dégg nga yeggagul ci mbiram ci xaqiqa bi dëgg-dëgg am na ba tey lu ko séparé ak xaqiqa bi wa yafhamu fahman zawqiyan bu yeggee fii dafay am une compréhension boo xamante ne c'est une compréhension gustative dégg goo xamante ne dégg ak mos la nekkatut dégg ak dañ ko expliquer nangam comprendre il arrive à comprendre la réalité essentielle par l'expérience daf koy expérimenter wa saaxibu hada almaqaami rubbama yatakallamu bi kalaamin yazunnuhu man lam yuxid kamaal altamyizi waasilan dégg nga de bàyyi ne ki toll fii ci muraqabatu dinay wax yenn saa yi ay wax yoo xamante ne ku amul settantal ku amul settantal gu mat day yaakaar ne kii yegg na ci yàlla te fekk yeggagul ci yàlla ñaareel bi kon lixsaan am na muraqaba mu ñëwaat ne la mushahada mu ne mushahada mooy ru'yatul xaqi bil xaqi yaanan min gayri raybatin wala shakkin wala wahmin bi xaysu lam yabqa illa alxaqu bilxaqi fi lxaqi wa ma daama yabqa min wujudi al abdi sha'ratun waxidatun laa yasilu ila hada almaqaami bal yafna an nafsihi wa an algayri walgayriyati qaa'ilan lisaanu xaalihi falam yabqa illa allahu la shay'a gayruhu fama samma mawsulun wala samma baa'inu xaysu laa isma wala wasfa wala ramza wala xadda wa hadihi alru'yatu min gayri kayfin wala taxdiidin wala ittihaadin wala jihatin wala muqaabalatin wala ibtidaa'in wala intihaain wala ittisaalin wala infisaalin wala zikrin wala zakirin wala mazkurin dégg nga bàyyi li mu wax de nee na mushahadatu suñ ko waxee te yeggagoo ci maarifa de imagine leen maarifatu ni mu sewee rek bàyyi na ki toll ci mushahada mooy ru'yatul xaqi gis yàlla bil xaqi gisee yàlla ayaanan ci ay bët ayaanan ci janoo gisee yàlla ci janoo min gayri raybatin te lu ànd ak benn sikki sàkk du ànd ak benn déngi wala shakkin wala sikki sàkk wala wahmin te du imagination bi xaysu lam yabqa ba nga xamante ne dara desu fi ndax lu tax nga mën a gis yàlla mooy ne dara desutu fi lu dul yàlla bil xaqi jeex googu yaa ngi ko amee ci yàlla fil xaqi yaa ngi ko amee ci biir yàlla wa ma daama yafna yabqa min wujudi l abdi sha'ratun waxidatun
jaam bi fekk mu ngi dese conscience ci existence am donte benn mèche de cheveux la laa yasilu ila hada al maqaami du yegg ci maqaama boobu bal kañ lay yegg ci maqaama boobu yafna an nafsihi dafay jeex ci boppam wa anil xayri jeex ci leneen lu dul yàlla wal xayriyati jeex ci jeexitalu leneen lu dul yàlla qaa'ilan muy wax nag lisaanu xaalihi làmmiñi xaalam mooy li muy dund mel ni dafa jur gémmiñ guy wax gémmiñ googu lu muy wax falam yabqa illa allahu dara desu fi dul yàlla laa shay'a gayruhu leneen lu dul moom amut fa ma samma mawsuulun kuy jokk amu fi wala samma baa'inu kuy feccee ko amu ko fi bàyyi na ne foofee laa isma tur amul wala wasfa mela amul wala ramza junju amul wala xadda limite amul wa hadihi ru'yatu te gis googu ñuy wax gis yàlla la nag min gayri kayfin du gis gu ñuy melal wala taxdiidin duñ ko limité wala ittihaadin nekkul tamit ne dafa am union maanaam jaam bi ak yàlla ñoo dem jaxasoo nekk benn nee na du loolu wala jihatin amul benn direction bu mu jëm wala muqabalatin nekkul une relation de dualité maanaam dafa am kuy xool ak kuy gis ak li muy gis mu ne loolu amul foofu wala ibtidaa'in amul tàmbali wala intihaa'in amul fu mu jeexee wala ittisaalin amul jokkoo wala infisaalin amul fecceeku wala zikrin amul kuy tudd wala zakiri amul ak tudd wala zakirin amul kuy tudd wala mazkurin te amul ku ñuy tudd est-ce que leer na bàyyi ne ñetteeli maqaama bi nag mooy maarifa mu ne maarifa mooy rusuuxu ruuxi wa tamakkunuhu fi xadrati almushahadati maa alfanaa'i التام والبقاء بالله فالعارف عند الصوفية من يرى العين أي شهود الحق في الغير والعارف عندي من فني في الذات مرة وأثبت الوجود بالحقائق الثلاث وأثبت الأسماع بالاسم وهذا مقام دونه حرط القادة وتفتت الأقباد ولا ينال ببذل الأموال والأولاد بيننا معرفة suñ ko waxee mooy rusuuxu ruuxi mooy ruux ba sax wa tamakkunuhu ak maîtrise bu mu am fi xadrati almushahadati ci péyëb janoo ma alfanaa'i taammi ànd ak jeex gum jeex takk wal baqaa'i billahi ak des gam des si yàlla daa jeex ci boppam des si yàlla lu jafee comprendre ngi nii daa jeex ci boppam des si yàlla waxul daa jeex ci boppam des di yàlla de daa jeex ci boppam des si yàlla bëri na ñuy juum fii de am na ñoom dañuy wax dafa jeex ci boppam des si yàlla des di yàlla déedéet du loolu de daa jeex ci boppam des si yàlla bala muy yegg ci niveau boobu daa jàppoon ne moom rekk a am ba mu yeggee ci fanaaw daa xam ne moom amut ndekete ba mu yegsee ci baqaaw daa xam ne ndekete moom amee wut lu dul ci yàlla dégg ngeen wax ji est-ce que noonu la demee nekkut ne day ba mu jeexee ci yàlla rek day continuer di nekk yàlla déedéet parce que le processus même kii sax dina ko firi Mishri danañu wax ba mu leer nañ fa la aarifu inda suufiya bàyyi na na aarif ci suufiyanke yi nag mooy koo xam ne day effacer xayru saxal aynu dafay effacer leneen lu yàlla rek saxal yàlla mu ne loolu mooy lan mooy dañuy gis yàlla ci leneen lu dut yàlla li ñuy jàpp li ñuy gis yëpp dañ koy mujjee def yàlla dégg nga li bàyyi di wax de nee na ñi nga xamal ñeneen sufiyanke yi ñoom li ñuy wax maarifatu billah ci ñoom mooy ñu dem ba am une altération de la vue wala un pervertissement du regard qu'il porte sur les choses en fait en réduisant yàlla à ces choses-là nee na looloy aarif ci ñeneen ñi c'est la dëgg la waaye c'est une vision borgne des choses en fait comprendre ngeen
léegi bàyyi ne wala aarifu indi man nag aarif ci man faniya fi zaati marratan mooy ku jeex ci jëmmi yàlla ji benn yoon wa asbatal wujuda mu saxal mbindaa foon mi bil xaqaiqi salaasi ci réalité essentielle yi nga xamante ne ñett lañ waaye ñeent lañ en réalité mu ne wa asbatal asmaa mu saxal tur ya bila ismi ci tur wi wa hada mu ne bàyyi nag maqaama bii nag nee na maqaama la boo xamante ne yées ko ay dox yu kiiwa nga fa nee na te tamit xel yi jaxasoo fa ak maanaam góorgóorlu ba dog taxute yegg foofu yéesal sa dox ci ku mën ci doon taxute yegg foofu te nee na dee fu ko amee ci dépenser sa alal wala nga dépenser say doom dégg nga de bàyyi nag continuer lettre bi li ñu doon wax yëpp samay commentaire yi bopp la bàyyi ci lettre bi dafa wax rek ne ko xam nga ne maqaamaatu du sama commentaire yi bopp mais en fait c'est des textes épars que j'ai collecté pour ngeen am dégg-dégg ci lépp bàyyi daf ko rek wax ne ko suluk mooy ragal yàlla ci zahir ak ci baatin te ragal yàlla ci zahir ak ci baatin mooy topp ndigal yi bàyyi tere yi comme ni ko yàlla bëggee pas comme yow ni nga ko bëggee jàpp ngeen loolu mu ne ko nag soo defee suluk teew soo boogoo da ngaa manqué soo defee soobu ba yegg am jës bu doo ko def suluk yow da ngaa mat mu ne ko li fi nekk daal nga war ko jàpp mooy ne maqaamay diine yi ñett la rapidement bàyyi na ko l'islam dafa am tawba am listiqaama am taqwa liimaan dafa am sidqu am lixlaas am tumaanina lixsaan dafa am mushahada am muraqaba am maarifatu dégg nga bàyyi continuer leer bi ne ko wa taarifu anna al abda qabla al maarifati mahjubun wa rujuuhu ila tawbati ba'da al maarifati huwa suluku fi l jazbi bi ixtisaar ndeysaan bàyyi na ko yow xam nga ne jaam bi balaa muy am maarifatu billah dañ koo kiiraayoon mu ne ko nag dellu gim dellu ci tawba ga nga xamante ne mooy premier niveau bi baadal maarifati ginnaaw bi mu yeggee ci maarifatu bii huwa suluku fil jës bi bi ixtisaar lii mooy suluk ci biir jës bu ma ko tënkee comprendre nga daa saa que y a une courbe ascendante et une courbe descendante mais dans un mouvement continu parce que nee na suluk mooy nga déparé ci tawba yegg si maarifa comprendre nga mu ne suluk nag suluk avant ngay am jës bu la da ngaa déparé tawba di dox di ñëw ba ñëw ci maarifatu billah mu ne boo ñëwee ci maarifatu billah nag dellu ga ngay delluwaat ba yegg si waat ci tawba nee na looloy suluk fil jës bi dégg ngeen de kon nag il faut ñu xam lan mooy jës bu misri nee na fal jës bu lahu suratun wa maanan wa xaqiqatun amma suratuhu fala faidata fiha walawla annaha baabun lilwusuli ila maanaahu la kaana alawla tarkuha fa suratu ljazbi mislu wujudi nnaari qabla adduxuli fi ljanna wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya nga xam ne Baye moo mën a yare taalibe Baye mooy wax mu ne attention bu ñu waxee jës bu xam leen ne am na suura y a une image à laquelle renvoie le jës bu mooy effet d'attraction bu doon da nga koy firi ci comme li Serigne Touba tuddee téeram jazbul qulubi ila alimil ghuyubi damay xëcc xol yi yóbbu leen ci monde mystère yi mu ne jës bu am na suura am na une image à laquelle elle renvoie am na maana c'est-à-dire un sens profond wa xaqiqa am na tamit réalité essentielle mu ne amma suuratuhu banaam sa dimension superficielle fala faidata fiha amul benn njariñ xam nga la mooy dimension superficielle bi dem fëgg sa dënn comprendre nga de dem fëgg sa dënn bi nee na loolu amul benn njariñ soxlaaluñu mu ne bu fekkut woon ne boo jaarul ci foofu doo mën a yegg ci maanaam mooy sens profond bi la kaanal awlaa day fekk ne li gën tarkuha mooy nga bàyyi ko comprendre nga bu fekkoon ne doo mën a boo buggee yegg ci maarifatu il faut nga jaar ci jeex googu noonu état de folie boobu noonu mu ne bu boobaa
bañ cee jaar muy gën parce que dérèglement des sens là lii nii en fait tarbiya ci bàyyi seen thérapie de choc dañ lay yóbbu ci li gën a heurter sa conscience pour que tu te rendes compte de ce qu'il y a de plus banal dans la vie, c'est-à-dire que jaami yàlla nga dañ laa moom comprendre mu ne nag su fekkoon ne jës bu mooy finalité bi rek loolu rek lañ soxla mu ne kon du am benn njariñ dégg nga de mu ne fa suuratul jës bi kon dimension superficielle u jës bu mislu wujudi naar dafa mel ni amuk safara qabla duxuli fil janna gannaaw dugg aljana xam nga safara siraat moo ko surplombé yàlla ne amul kenn ci ñun ku dul ne dana jaar ci kaw siraat comprendre nga moom nag jéggi siraat moom la tuddee jës bu comprendre nga mu ne kon jéggi siraat boobu xam nga kenn bëggul yem ci siraat rek nit ñi fan lañ bëgg a dem aljana lañ bëgg a dem mu ne kon jéggi siraat mooy jës bu mooy xaalu fëgg sa dënn boobu comprendre ngeen li muy wax mu ne bu fekkul woon ne dañ faa war a jaar rek pour dem aljana foofu jarut a jaar parce que maqaama bi moo dangereux moo tax te lii taalibe bàyyi war nañ ko bàyyi xel la budda min al mururi bil jazbi fala yumkinu li ayi saxsin alxusulu ala alkamali ida marra bil jazbi walakin dalika al jazba sayakunu naaran faqat ala alsaxs wa ida lam yasil ila maanahu ida huwa lam yatawassal min maanahu ila xaqiqatihi mu ne laa budda min al mururi bil jazbi mënta ñàkk ñu jaar si jazbu fala yumkinu li ayi saxsin amul benn nit boo xamante ne dina jàppandil ci moom alxusulu alal kamaali mu yegg ci mat illa ida marra bil jazbi lu dul ne dafay jaar ci jazbu walakin dalika al jazba mu ne waaye jazbu boobu nag sa yakunu naaran dana nekk safara faqat kese ala sax si ci waa ji maanaam benn flamme bu amul benn njariñ en fait su fekkee ne ida lam yasil ila maanaahu demul ba gis lan mooy sens profond wu jazbu wa ida huwa lam yatawassal min maanaahu ila xaqiqatihi même tamit su fekkee ne jógewul ci sens profond bi dem ci réalité essentielle u jazbu ba tey loolu du am njariñ comprendre nga mu ne fa kullu jazbin lam yusil li taannusi daaimi billahi fa huwa mislu istiaari kutlatin min al awaadi duna an yantija ay faxmin min dalika al istiaali mu ne dafa mel ni nga bëgg boyal combustible yi nga utiliser pour boyal nga taal leen ba pare taal bi boyul mu ne jës bu noonu la mel comprendre ngeen de nga jël xam nga brin allumette gis nga xam nga allumette dafay tàkk jeex nga jël sa paquet allumette yaa ngi war a taal benn sondeel pour mu leerala la ngay def nii muy fay di fay ba jeex te mu jéewoo taal sondeel bi nee na noonu la mel su fekkee ne jës bu yeggalewu la ci nga wéttalikoo yàlla jamono bu nekk monsieur dégg ngeen li muy wax est-ce que su fekkee ne jës bu yóbbuwu la ci nga wéttalikoo yàlla jamono bu nekk mu ne daa mel ni comme noonu rek kosi allumette di kosi ba mu jeex te sondeel bi nga bëggoon taaloo ko bàyyi nag nañ jël temps de amul problème bàyyi nee na jazbu al jazbu huwa al wusulu wal fanaawu wal fatxu bàyyi nee na jazbu mooy wusul lii nag mosoon naa ci am benn débat ak sama xarit bu baax ndeysaan nee na jazbu boo waxee jazbu effet d'attraction boobu bàyyi nee na mooy yegg ci yàlla soo waxee yegg ci yàlla bàyyi nee na mooy jeex nee na soo waxee jeex moom mooy fatxu suñ débat bi nag mooy est-ce que Baye dafa juxtaposer des synonymes nii rek sans nuance wala déet d'accord moom sa position c'est que c'était sans nuance ma ne ko loolu mënul nekk arabe ñaari mots lu ñu nduroo signification day am ay subtilités yu leen di différencier et c'est à peu près par exemple dans toutes les langues dégg nga kon nag jës bu mën nga wax ne dafa am ay maratib jës bu dafa am ay maratib wusul dafa am ay maratib
fanaaw dafa am ay maratib fatxu dafa am ay maratib dégg nga maanaam fatxu dafa am ay niveau yu bëri yooyu jaar ba ñu wax ne yegg nga ci fatxu ga jës bu dafa am ay niveau yu bëri yooyu jaar ba ñu wax ne yegg nga sa jës bu ga usul nangam kon li tax bàyyi tegle ko nii loolu lay junj peut-être waaye bàyyi nee na liy certifié ne am nga jës bu mooy ne anna alxaqa jalla wa ala ma xajabahu an il murudi wujudu mawjudin mu ne li lay wan ne nag yow am nga jës bu mooy nga xam comprendre ne yàlla diggante yàlla ak jaam bi dara lu exister réellement nekku fa mu ne yàlla gën naa kawe dara di ko séparer lim bind bal ma xajabahu illa tawahumu wujudi mawjudin maahu nee na dara séparé wul jaam bi ak boromam lu dul yim yaakaar ne dëgg-dëgg dañ fay nekk comme ay kiiraay digganteem ak boromam fa ida araada allahu istifaa abdihi su yàlla bëggee sellal jaamam yëkkati ko jox ko élection bàyyi teg si ne jaalana allahu min al mustafina al axyaar yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xamante ne daf leen a tànn daf leen ñu baax waaye moom mi ñuy expliquer lii kay moom dëgg-dëgg xanaa lu mu néew xam na ko mu ne bu yàlla bëggee yëkkati jaam bi nag rafaa anhu dalika al wahm dafay yëkkati ci moom boobu njort boobu defte mooy le fruit de son imagination daf ko fiy jële illusion yi mu amoon yëpp dafiy teggeeku fala yara shay'an du gis dara yaxjubuhu lu koy kiiraay anil xaqi digganteem ak yàlla bal waaye li fi nekk sax laa yara dootul gisati waaye dafa ne du gis dara lu ko kiiraay waaye day dem ba dootul gisati shay'an dara wa dalika fanaun bàyyi nee na looluy jeex nekk fii maxwin ci effacé wu jeex ba jeex ci sa bopp yàlla ne yamxu llahu ma yashaau wa yusabbitu wa indahu ummul kitaab yàllaay effacé lu ko neex te mooy saxal lu ko neex lan la fiy effacé sa am gi lan la fiy saxal amam gi laa ilaha illa allah wa indahu ummul kitaab fa xiina idin bu boobu waay na bu loolu amee nag yaatihi sarixul xaq yàlla dëgg-dëgg ji teew nag mu gis xaqu teew ci moom mu gis falaa yara wujudan illa allah du gis dara lu am lu dul yàlla wala yara nafsahu du gis boppam wala siwaahu du gis leneen lu dut moom wala yara fanaahu du gis jeexam gi bal laa yara illa huwa waaye du gis dara lu dul moom rek allahu yàlla ahad mi kenn ahad ci ahad yetoom nga xaysu kaana walam yu kawan wa yara an laa kawna wala asara wala ficla wala isma wala sifata fa huwa akmalu xijaabin an wujudi mawjudin siwa wujudi lxaq dégg nga li bàyyi di wax nee na day gis ne kawnu amu fi kawnu mooy nekk teef gi day gis ne jeexital amu fi day gis ne jëf amu fi day gis ne tur amu fi day gis ne melo amu fi jamono boobu foofu waa ji toll nee na mooy ki gën a kiiraayu ci gis leneen lu dul amu yàlla gi nit ñi dañuy kiiraayu ci gis amu yàlla gi moom bu tolloo fii day kiiraayu ci gis mais naka la leneen lu dul yàlla mën a amee wa fi hada al maqaami yaqulu ana allah laa ilaha illa ana waxdi bal laa ilaha illa allah bàyyi na bu tolloo ci maqaama bii lay waxee ne ana allahu maay yàlla laa ilaha illa ana waxdi amul benn yàlla bu ñuy jaamu bu dut man te lii garab a ko wax ci alquran ñu nangul ko falamma ataaha nuudiya ya Muusa inni ana allahu laa ilaha illa ana waxdi loolu surat Taaha ba mu demee ba yegg mu ne garab gi yuuxu ko ne ko man maay yàlla amul benn yàlla bu dul man bal bàyyi nee na sax dootul waxati sax laa ilaha illa ana dafay wax laa ilaha illa allah dara amut lu dul yàlla wa hada te lii nag ni muy amee min gayri xuluulin nekkul yàlla wàcc ci jaam bi nekk ko de wala ittihaadin nekkul jaam bee yéeg ba kennoo ak yàlla wala shay'a min sifaati alxawaadis yi du dara ci melokaan yi ñi nga xamante ne dañoo sosu bañ mën a def analogie ak loolu dégg nga de li fi ne daal mooy jaa alxaqu wa dahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqan li fi am mbaay ne na bu fekkee da ngaa bëgg comprendre lan moo xew ba nit ki taxaw di wax maa yàlla mu ne yàlla jaa alxaqu dëgg ñëw wa dahaqa albaatilu neen dem inna albaatila neen kaana zahuqan daf fee waroon a jóge
jaam bi neen la yàlla dëgg la ah bu dëgg ñëwee neen toxu comme lëndëm ak leer rek jaam yàllaay leer jaam bay lëndëm bu leer ñëwee rek lëndëm toxu bàyyi nee na noonu la demee bul imaginer ne que yàllaa waa ci wala jaam bay yéeg loolu yëpp amut. C'est qu'il y a une réalité essentielle et une existence éphémère circonstanciée bu bii solo ci bële rek lu essentiel rek mooy resté bàyyi ne te mu ngi génne ay alquran de ay alquran bal naqdifu bil haqqi ala al batili fa yadmaghuhu bàyyi ne dafa mel ni machine à mouliner ah ñu jël dëgg ak neen boole leen mu ne boo machine bi ci boppam mooy dëgg gi neen gi mooy substance bi ngay dugal pour ñu mouliner ko dégg nga de yàlla ne dañuy jël dëgg dañuy jël neen rof ko ci dëgg nga gis dëgg moxoñee neen maanaam dugal ko ci réeral ko ci boppam noonu la jaam bi di def jàmbee dugg ji jàmbe yi la ñuy jël seel am gi mu yaakaaroon ne am na ko amuk yàlla gi des fi dalika bi anna allaha huwa alxaqu wa anna ma yad'uuna aw tad'uuna min dunihi huwa albatilu li tax loolu mën a am jeex googu takk mën a am yàlla rek des fi yàllaay wax ci alquran de nee ne dalika li tax loolu mën a am bi anna allaha ne yàlla huwa alxaqu moom mooy dëgg wa anna ma tad'uuna min dunihi te lépp leneen li ngeen di woo lu dul moom huwa albaatilu mooy neen comprendre ngeen de kullu shay'in haalikun illa wajhahu te sax yàllaa ne lépp lu fi nekk rek dana masa sànku lu dul jëmmi yàlla ji lahu lxukmu wa ilayhi turjaun mooy borom ak àtte bi te ñun ñëpp ci moom la ñuy dellu waaye inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñun ci yàlla la ñuy jóge te ci yàlla la ñuy dellu ala ila llahi tasiru l umuur alquran a wax ne dama ne mbir yi ci yàlla lay dellu sa nurihim ayatina fi l afaqi wa fi anfusihim xata yatabayana lahum annahu lxaq yàllaay wax ne dinaa leen wan sama kéemtaan yi ci gox yi ak ci palaas yi d'un point de vue extérieur dinaa leen wan sama bopp ci li leen wër yépp waaye su leen doyul ma wan leen sama bopp ci seen bopp bañ dem ba mu wóor leen ne yàllaay dëgg ana wax ji kay leer na mu ne yàlla ne huwa al awalu wal axiru wal daahiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in alim ay alquran la ba tey de yaa waktatamta bi zuhratin fa yaa ajaban min baatinin fa huwa daahiru bàyyi ne fal asmaau wal awsaafu wal kawnu jumlatan xaqiqatu ayni zaati fa allahu qaadiru bàyyi ne ayaa awalan wa yaa axiran wa huwa daahiru ay yow yàlla mi nga xamante ne yaa njëkk te yaa mujj te yaay ki feeñ wa yaa baatinan an nuurihi kalla naaziru yow mi nga xamante ne dañ ne dangaa làqu waaye sa leer gi moo gëlëmal bët yi bañ ne yow dangaa làqu mais demoo fenn dégg nga de ba'udta dangaa sori mais du soriw distance de bi qurbin parce que da nga jege ba mu ëpp moo tax su ma lay seet du ma la mën a seet fii da ngay teg caabi ci kaw taabal ji wala sa suufu tànk bi rek waaye boo jógee ba di ko seet fi fu ne di nga ko wër si néeg bi boo ñëwee ba dellu sewaat toog nga ne ndeke mu ngi nii mu ne ba'udta dangaa sori bi qurbin sig jege wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi yàlla ne doomu aadama ñun ñoo ko gën a jege veine jugulatoire am buumu xolam ñun ñoo ko gën a jege ñu ne la seetal yàlla ngay xool si asamaan si comprendre nga waaw déedéet mu ne ba'udta bi qurbin dangaa sori fekk jege ki tak rek moo tax nga sori waxta tam te nëbbu nga yow yàlla mais nekkul nëbbu dafa am lu la muur de waaye bi zuhratin ci feeñ gu insolent fa yaa ajaban bàyyi ne man daal yéemu naa min baatinin ci loo xam ne dañ ne daa nëbbu wa huwa zahirun te moom moo feeñ bàyyi ne ko mais anat attends kon fal asmaawu tur yi wal awsaafu ak melo yi wal kawnu jumlatan ak kawnu bi yëpp xaqiqatu aynu zaati li mooy dëgg-dëgg jëmmi yàlla ustaaz ne nag allaha qul wal gayra xalli fa innama nuurul jalalati inda nabzi siwaahu allaha qul waxal allah rek
wala gayra xalli te leneen lu dul moom nga jële ko fi fa innama nuurul jalalati leeraayu màggaayu feeñug yàlla inda nabzi siwaahu mu ngi boo fi effacé leneen lu dul moom bàyyi ne fa yàlla ne fa aynama tuwallu fa samma wajhullah yàlla ne fu ngeen jublu rek foofu la jëmmi yàlla sax fu ngeen jublu rek foofu la jëmmi yàlla sax maanaam fu ngeen direction bu ngeen mënti jël rek yàllaa ngi foofu waaye lii nag moom bu leerut moom lan mooy leerati laa tudrikuhu l absaaru wa huwa yudriku l absaara bët yi duñ ko peek moom mooy peek bët yi wa moom yàlla al latifu l xabiir mooy ki ñëwante te mooy xam fa lamma tajalla rabbuhu lil jabali jaalahu dakka ba yàlla defee manifestation ci montagne yi dafa def montagne yu seey te montagne yu seeyut tuuru Sinaa la mu ngi foofu ba léegi kon li seey mooy lan mooy amuk Muusa gi ndax tant que Muusa mu ngi foon yàlla ne fa Muusa mënta gis yàlla bu fa Muusa jógee yàlla des fa ba tey Muusa mënta gis yàlla rek dégg nga de mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadisul qudsi ne maa daala abdi yataqarrabu ilayya binnawaafili xatta uhibbahu fa ida ahbabtuhu kuntuhu sama jaam du dañ di ma sàkkoo jegelu ci ay nawaafil mooy ay jëf yu baax surérogatoire xataa uhibbahu ba ma dem ba bëgg ko yàlla ne fa ida ahbabtuhu su ma ko bëggee nag kuntuhu dama koy wax jógal ma toog bàyyi ne na fa haada al maqaamu bile maqaama nag adna maratibil fatxi mooy bi gën a suufe ci maqaama yi am fatxu fi tariqatina al ahmadiyati al tijaniyati al muhammadiyati al ibrahimiyati al xanafiya tariqa Cheikh Tidiane bi nga xamante ne ahmadiyatu la tijaniyatu la muhammadiyatu la ibrahimiyatu la xanafiyatu la mu ne fanaaw moo ci bi gën a tuuti walaysa huwa al maarifa du moom mooy maarifatu billah attention wax ne maay yàlla taxut nga nekk aarif dégg nga lakinnahu baabul maarifati moom mooy buntu maarifatu billah laa baaba lil maarifati illa al fath amul benn buntu bu jaam bi mën a jaaree pour am maarifatu billah lu dul mu am fatxu googu noonu wala baaba li liqaa illahi illa huwa amul yoon booy mën a jaar pour dajeg yàlla lu dul rek moom yàlla dégg nga bàyyi mu ne allahuma illa ida kaana al mawtu al ahmar lu dul rek nga dee al mayitu wal mayitu yalqa allaha ala kulli xaalin ki dee moom day dajeg yàlla ak ci dee moom dee na rek wa saahibu hada al maqaami fii nag moo garaaw nag moo tax ma ñeme cité texte bi yëpp mu ne wa saahibu hada al maqaami ki toll ci maqaama bii nag kaafirun shar'an yéeféer la ci d'un point de vue jurisprudentiel aux yeux du droit musulman kiy taxaw di wax lii yéeféer la kon ku ko waxee sa mbërug boppa jaasi sharia war naa dal ci sa baat bàyyi na ki toll ci maqaama bi d'un point de vue juridique c'est un mécréant ndax li nafyihi l asmaa ndax jële na fi tur yi te tur yaa ngi fi wa sifaati ak melo yi waaye nag ak rey gim rey wa qatluhul ambiyaa ak rey gim rey yonent yi ndax boo ko waxee ana yonent danaan la yonent amut ana Alioune Badara mu ne Alioune Badara amut ana taabul mu ne taabul amut wa huwa te moom nag bàyyi ne ne huwal muminu mooy jullit nag xaqiqatan d'un point de vue gnostique c'est un mécréant au plan juridique mais c'est lui le croyant véritable moom mooy ki gëm yàlla dëgg-dëgg kooku mënta moom amul tul sikki sàkk ci yàlla li annahu asbataha ndax dafa saxal yàlla xaqiqatan dëgg-dëggi saxal par l'expérience wa qatluhu l ambiyaa rey gam rey yonenti ya nag qatlun bil xaqi rey la goo xamante ne rey gu spirituel la laa bi gayril xaqi reyu leen ci lu dul loo xamante ne lu spirituel la mënu nañ ko firee neneen nag wa hada al maqaamu ba tey baa ngi wax nag pour wan la li Misri doon wax sànq ni mu nekkee dëgg mu ne wa hada al maqaam yi nag azimul xurari ak bëri ay naxaate
ak a bëri ay naxaate ay waraate li anna guraruhu ala al aqaidi ndax waa ji waru gi mu waru mooy ci pas-pas yi c'est sur le plan du dogme que la position wu Fana wu poser problème comprendre nga dogme mooy le conventionnel ce qui est conventionnel maanaam li tax waa ji dangereux pour la société c'est qu'il est anticonformiste il est un rebelle mystique moo tax mu dangereux la rébellion mystique mu ne wa huwa aadamu te mu ne lu garaaw la nag lu dul waaji rek dajeg maalam talqa ayna rahmati lu dul waaji dajeg yërmande ak yàlla jëmmi yërmande fa fiihi nekk na ci maqaama bi maa yuhawidu luy def yahud wa yunassiru bëri na ci luy def nasaraan wa yumajjisu bëri na luy def nit majuus ah xam nga bu nit taxawee di tëkkaale sëriñam ak alquran c'est qu'il y a un problème c'est un dérèglement mu ne fa lidalika saaxibuhu moo tax nag waa ji nag toll ci maqaama bi laa yufaariqu cheikh du tàqalikook sëriñ boo xamante ne al aariful kaamilu ku xam yàlla la te ku am ak mat la ci xam yàlla ki in kaana lahu bu fekkee ne am na ñeel ko shafaqatun ñewent maanaam si la toujours su fekkee am na fiiraange ci diineem bëgg na sàmm toujours diineem il faut mu ànd ak sëriñam bañ a tàqalikook moom ci boppam ak ci diineem mu ne bàyyi ne dagan na ci ab jaam mu bañ a am sëriñ wa an yasxaba cheykhan gayru waasili moo la sax mu ànd ak sëriñ boo xam ne yeggul ci yàlla illa fi hada al maqaami lu dul ku toll ci maqaama bi fa saaxibuhu la budda lahu min cheykhin waasilin aarifin kaamilin ku toll ci maqaama bi il faut nga am sëriñ bu mat ci yàlla yuxrijuhu min baxri amaahi mu génnee ko si géej ak ngëlmaane googu mu nekk il n'y a rien de glorifique à cette rébellion mu génnee ko ci géej ak ngëlmaane googu wa tamsihi ak faaru googu ila mushahadati l asaari pour mu jàkkaarloog jeexital yi comprendre nga d'un point de vue essentiel mën na weddi lu bëree bëri waaye sur le plan matériel su laalee affaire yaa ngi fa te su leen trouvé wul explication il devient un pervers te toutes les portes sont ouvertes vers la débauche vers la dérive comprendre nga moo tax bëri na borom mbaxane yu rafet borom kaala yu rafet ils sont dans la débauche d'accord bàyyi nag li nga doon wax sànq wan naasu fi dalika ala salasati aqsaamin ñi toll fii dañoo nekk ci 3 niveaux yu différents mu ne ama ki nga xamante ni c'est un aveugle wa huwa almahjubu alladi laa yara alxaqa aldahira alladi laysa alayhi xijaabun mooy ki nga xamante ne dafa gumbu yàllaa ngi nii ne fàngaaral ne dàngaaral boo ko waxee mu ne gisuma dara wa daifu albasirati ak koo xamante ne gis-gisam dafa faible il a une vue faible alladi laa yara illa zaatan laysa laha sifatun wala ismun wala fi'lun mooy ki nga xamante ne dafay il voit juste en fait une carrure boo xamante ne mënu ko jox melo mënu ko jox tur te mënu ko jox jëf il est dans une vision on va dire philosophique des choses wa qawiyul basirati ak koo xamante ne dafa dëgër gis-gis alladi yara al xaqa wal xalqa koo xam ne mu ngi gis yàlla te mu ngi gis mbindaafoon bi yushahidu wujudan dafay gis am gi fii adamin ci ñàkk fii aanin ci benn instant maanaam il a conscience de l'existence relative tout comme il a conscience de l'existence absolue il sait que l'une tire son essence de l'autre et que sans elle, elle n'est pas d'accord mu ne fa naqidaani laa yaftariqaan ñaari contraire yooyu duñ daje ñaari contraire yooyu duñ daje mooy liñ doon wax rek bu jant fenkee dootoo gisati lampe bu jant fenkee dootoo gisati lampe wa xaqiqatu hada al wujudi mu ne
en réalité gis nga nekkin bi timsaal la, c'est une sorte de relique boo xamante ne Baay mu ne wa xaqiqatu hada al wujudi timsaalun faqat mu ne àdduna bi relique la kese, lakin waaye doole ji dëgg-dëgg te Baay ne inna al quwata lillahi jamian, kàttan lépp yàllaa ko moom. fa sabbata mu saxal li timsaalihi ñeel relique boobu asaarun ay jeexital, ihtajaba biha yàlla kiiraayoo ci jeexitalu relique boobu noonu subhaanahu tudd naak sellam. bàyyi ne wa hada axiru lfanaat fa ma baadahu illa albaqaau, lii mooy dernier niveau fanaaw, dara desutu fa ginnaaw loolu lu dul delluse. wa tariquhu delluse nag na lañ koy defee mu ne an taalama anna alxaqa an la shay'a illa allah, mooy nga xam ne dara amut lu dul yàlla, dara nekku fi lu dul yàlla. waaye fa tuumina bihi nga dëgër nga gëm ci moom, nga gëm ko moom yàlla. waaye fa tusbita lahu bil imaani nga dëggal nga gëm ko, dëggal ko, saxal ko ci gëm. ma asbata li nafsihi lim saxal pour boppam subhaanahu tudd naak sellam. fa sabatati l xaqaayiq yi nga gis ne sax nañ, asalaasati xaqaayiq ñett ya wala ñeenteel yi. wa hadihi l xaqaayiqu bàyyi nag lii mooy terminer affaire bi mu ne xaqaayiq yooyu ngay dégg nag soo koy dox maa yara li abdin minha, li ngay jaam bi di gis ci biir xaqiqa boobu bu ci nekkee di dox xaqiqa boobu du mën a gis lu dul xaqiqa boobu noonu, li ci des du ko mën a gis. lakin yabqa lahu ilmul xaqiqati, waaye xam-xamu xaqiqa bi rek mooy des, mais contenu bi ci boppam du ko mën a toxal de xaqiqa à xaqiqa. fu mu dem rek ci xaqiqa boobu lay yem ba muy demaat ci beneen xaqiqa bi. moo tax bàyyi di wax ne boo demee ba dañ lay jës bu ñaareel, dégg nga waxam jooju noonu. kon misri ne wa xaqiqatul muraqabati wa xaqiqatul jazbi, kon nag déggi-déggi jazbu hiya muraqabatullahi tabaraka wa taala, mooy fuglu yàlla mi barkeel te mi màgg te kawe. wa maarifatu asmaihi, xam ay turam, wa sifaatihi ak i meloom. wa rujuu l mutlaqu ila allahi bil kulliyati, ak dellu bu absolu ci yàlla ci sa lépp. wa mata tamakkana dalika fi l qalb, bu demee ba loolu sax ci xol bi nag fala gaflata baada dalika, sargan ci yàlla dootul amati. wa hada huwa gaayatu lmatlubi, te lii mooy njomboxtalu sàkku gi. bàyyi loolu jeex na nag, xam naa exercice bi métti woon na ci yéen mais jeex na. bàyyi nee na léegi gis nga jàpp ngeen yi ñu wax yëpp. bàyyi na ko nag yow ki muy waxal noonu, ki mu bàyyi doon waxal noonu, gis ngeen lettre bi ni mu kawee ci niveau, déglul baax li bàyyi di jeexalee ak wax ji. mu ne wa amma itaauka li tariqati fa kawnuka al aana muridan xayrun laka min an takuna cheykhan. waa ji fi mu toll nii ba bàyyi wax ko lan mooy cheminement ci léppam, kon xam nga waa ji moom kenn waxul na yegg ne yàlla wala yeggatul yàlla nangam. bàyyi na ko waaye yow bu dee ne da ngaa doon joxe tariqa bi, maa ngi lay xamal ne nga nekk tey taalibe moo gën fuuf nga ne da ngay nekk sëriñ ci tariqa bi. wa sa takunu cheykhan, mën na am nga nekk ji sëriñ fiihaa ci biir tariqa bi bi xawlillahi wa quwwatihi, ci kàttani yàlla ak doolem. wa taqdimu, nekk sëriñ nag ñu def la muqaddam fi tariqati ci sëriñ bi ci tariqa bi min cheikh tijaani, ci cheikhu tijaani lay jógee, laa gayra, du jóge ci keneen ku du cheikhu tijaani. mata qaddamaka cheikhu, bu la sëriñ bi defee sëriñ, tasiru cheikhan, nga nekk sëriñ. ahbabta, bëgg nga, am karihta, wala nga bañ. mu ne nag falaa yambagi lil waasilina tasadduru, bàyyi ko wax feneen maa ko indi nii rek. qabla wujudi l izni fa sirru yustatar wa yujibuni samtu tawilu fa innahu dalilun ala al irfani walxaalu muxbiru wala xayra fi ltaabiri fi kulli maxfali qad intaqala al asraaru min xaysu yujharu
raana ilahu l arshi bi sirrahu alayhi salatullahi fa huwa al mudabbiru. bàyyi na na falaa yambagi lil waasilina ñi yegg ci yàlla warut ci ñoom te sadduru ñii gongeeku pour nekk ay sëriñ. dox naa lépp rek léegi sëriñ laa déedéet bàyyi na loolu warut qabla wujudul izni njëkk balaa ngay am ndigal mooy taqdim bi nga doon wax noonu. fa sirru mbóot mi nag yustataru dañ koy nëbb mbóot mi la yàlla jox danga koy nëbb. bàyyi ne wa yujibu nii yém na ma lool assamtu tawilu noppi gu yàgg. fa innahu ndax noppi googu dalilun ala al irfaani dafay wane ne waa ji yegg na ci yàlla. te bu waxeek bu waxul wal xaalu li muy dund nga koy gis ci kanamam muxbirun moo lay wan ne kii yegg na ci yàlla. wala xayra te amul benn njariñ fi taabiri ci wax ji fi kulli maxfalin ci bépp occasion maanaam occasion boo am pour ratatati rek wane ne xam nga yàlla nga def ko waaye nee na loolu yiw nekku ci. qad intaqala al asraaru mbóoti dañuy toxu min xaysu yujharu foo fi nga leen di weeree. yàlla ñu yàlla sàmm nee na moom mi borom arsh ci mbóotam mbóot ma alayhi salaatullahi fa huwa al mudabbiru yàllaay kiy doxal mbiri. mu ne ko nag wa amma al aarifuuna aarif billahi fa azwaaquhum na gaa ñi déglu ba tey nee na ñi xam yàlla ñoom ñëpp fa azwaaquhum seeni mos si yàlla muxtalifatun dafa wuute. wa ishaaratuhum la ñuy junj nag ila cheyin waxidin ci benn mbir rek lay jëm. maanaam il n'y a pas un modèle unique d'expression de la gnose. xam nga lii avec responsabilité laa koy waxee suñ ko comprendre woon coowal kii xam ne yàlla kële xamul yàlla du bëri ci faydu bi. ndax bàyyi nee na amul mode d'expression unique ci maarifatu billah. c'est pas que en fait il n'y a pas nekkul ne nit ki su waxeewul nii mbir yi rek xamu ko déedéet bàyyi nee na nit ki nekkul ne su waxeewul mbir yi nii rek xamu ko su ko xamee tamit mën na koo exprimer nu bokkut ak yow ni nga ko exprimer kon nangul ko mu nangul la. mu ne wa amma al aarifuuna aarif billahi nag fa azwaaquhum muxtalifa seen mos ci yàlla dafa wuute. wa ishaaratuhum li ñuy junj nag fi cheyin waxidin ci benn mbir rek la. wa maa dalika ànd ak loolu nag ida jalasa al aarifuuna ñaari aarif billah buñ toogee yatazaakaraani ñuy waxtaan ci yàlla fi lmaarifi ci maarifatu fa kullun yukshafu lahu an xadrati al gaybi ma la yukshafu li gayrihi. ku nekk ci ñoom nee na da ngay am fenêtre ci xaybu bu bokkut ak sa morom di am. bàyyi mën a jàng rek dégg nga de ñaari aarif suñ toogee ku nekk ci ñoom day am benn accès ci gnose bu bokkut ak bu moromam di am. donc il est inconcevable même suñ bokkee sëriñ sax ñu bokkandoo ni ñuy waxee mbir yi su dee dëgg la ci ñoom ku nekk ci ñoom daf koy waxee par rapport à son référentiel. dégg nga bàyyi nag daf ñuy wax bénédiction bi nekk ci ñaari taaliba yu bàyyi yuy wax te bokkuñu perspective nu muy enrichir affaire bi. te xam nga ñun léegi dañoo gis ne buñ bokkutee perspective rek am na un nulard parmi nous alors que non si diversité de perspective yooyu noonu ci la ñuy gisee ne bàyyi ndeke mooy waaja. xoolal rek ñoom ñaar ñoo bokk liñ naan mais buñ koy wax duñ bokk ni ñu koy waxee. tous les rappeurs ne rappent pas de la même manière. tous les joueurs de foot ne jouent pas de la même manière. tu vois moo tax am na ñoo xamante ne Messi moo leen gënal am na ñoom Ronaldinho am na ñoom Zidane am na tu vois te pourtant ils sont tous de bons joueurs. léegi nag mu nekkoon ñaari aarif billah buñ toogee danañ leen tijjil ay buntu ci maarifa yoo xamante ne du bokk moom. wa dalika bi barakati ijtimaai nuurihima te li waral loolu mooy seen ñaari leer yi barke bi muy généré mooy tax ku nekk di am perspective ñuy waxtaan di enrichirante. am na ku fi doon waxtaan ak benn aarif lu mu wax mu ne ko du noonu. ibaratuna shatta wa xusnuka waxidun wa kullun ila daka aljamali yusiru. Rumi moo ko wax. Rumi nee na ibaratuna shatta notre lexique est différent wa xusnuka waxidun waaye yàlla yow sa taar bi benn la wa kullun
te gis nga lexique boobu yi lexique yu bëri yooyu yëpp ila daakal jamaal yusiru si tataar boobu lay junj. léegi nag nga gis kii Ahmad ibn Ajiba nee na li anna ma kaana dawqan wa wajdan laa yaxtalifu. nee na li ngeen di mos ak li ngeen di am ci yëg-yëg du changer. bal yajiduhu kullu man lahu zawqun salimun. maanaam li ngay mos yow ba yaakaar ne kii mosu ko nee na mos na ko su fekkee ne branchement am baax na comprendre nga nee na mos du wuute comprendre nga ñu bokkandoo benn boolu ceebu jën lekkandoo ko lim saf xam nga ko li mu saf man xam naa ko dégg nga Ibnu Ajiba mooy wax moo tax nga gis wàllu yàlla mu ne naam tafawutu azwaqihim nag seen wuuteeg mos gi nag maanaam li ñuy regurgité expérience bi ni ñu koy exprimer ala hasabi masharibihim mu ngi mel comme ci mashrab bi ñu jëlee comprendre nga ku jëlee ci Mishri ci taalibi Baay ku jëlee ci Abdullah waladul Haaj ku jëlee ci saalum yi ku jëlee ci maanaam ku nekk sëriñ bi nga jëlee ci moom même mos gi la am ak ñeneen ñëpp waaye moom il a son propre mode d'expression de li mos comprendre nga mu ne léegi nag liy def wuuteeg discours yi mooy naanuwaay yi mooy wuute rek mais liñ naan benn la mooy faydu gi rek teen boobu noonu li kulli mutaaridin min al buxuuri wal awaani mu ne nag léegi machaari bi moom dafay wax ne ku nekk ci ñoom nag kéem ni mu joxee bakkenam moom dafay wax leneen quoi mais Baye dafay wax ne mëdët bi rek dooley mëdët bi moom mooy changé mu jeexalee wax ji ne ko wa maarifatul maqaami muwakkalun ila al machaayixi pour xam nag maqaama diw ak diw fan la toll mu ne loolu sëriñee ko moom xam nga Baye tere na ko mu nekk sëriñ waaye déglu li mu ko wax fa amma anta faqad daxalta fi maqaami siddiqiyati nee na ko yow yegg nga maqaama siddiqiyatu lan lañu waxoon saaxa mooy kuy jëli man yaxud al ilma min allahi bila wasitatin wa laysa bi nabiyin ku pare ci siddiqiyatu rek xutbaaniyatu ngay dugg te moom nee na ko yow matoo sëriñ est-ce que dégg nga wax ji kii siddiq la mbay mais bàyyi nee na ko matagoo sëriñ wa nasalu llaha tabaraka wa taala an yamuddaka bi inaayatihi bi dawaami sayri wa taraqi mu ne yàlla na la yàlla tëbb nag ci ndimbalam moom nga continuer di dox di continuer di yéeg wa huma nag ñoom ñaar sayru ak taraqi mooy maariful maarifi njom mboxtalu xam yàlla mooy sayru ak taraqi wa amma muridaaka sa ñaari taalibe yi nga jot a am nag faqad jaddadtu lahum al izna bàyyi nee na weesal naa leen seen wirda sa ñaari taalibe yi yeesal naa seen wirda wa azintu lahuma fi 500 min salaati alfatihi lima uliqa fi l awqaati salaasati digal naa leen limab salaatul fatiha boobu nga xamante ne ma codé ko sirru la ci ñetti waxtu ya waaye xam nga nee na ko bon duñ say taalibe quoi de façon diplomatique nee na ko yeesal naa leen seen wird nangam waaye nag wal yalzam ahdaka nañ continuer ci pacte bi ñu nekkoon ak yow affaire tajdid bi war nañ ko xoolaat de affaire tajdid bi xew suñu biir nii campagne ay taalibe ñu jóge fii dem fële comprendre nga nanguwante taalibe yi dox yooyu affaire yooyu bàyyi na ko wax na ko yow doo sëriñ waxuma ñaari sëriñ de ñaari sëriñ maanaam kii sëriñ la mat nañ sëriñ ñoom ñaar ñëpp waxuñu loolu de cas boobu de mais kii moom bàyyi nee na ko yow matagoo sëriñ am nga ay taalibe nag nanguwuma leen yeesal naa seen wirda waaye nañ des ci kóllëre gi ñu kóllëre tegoon di yow wa mahabbatika nañ continuer di la bëgg comme niñ la bëggee woon wa xidmatika nañ continuer di la liggéeyal faqad damintu lahuma ala allahi alfathu al akbaru
taalibe yi am nañ sens bàyyi nee na garantiral naa leen ñu am fatul akbar liggéeyaluñu ma certainement bëgg nañ ma parce que man maay sa seen sëriñu sëriñ comprendre nga kon la jaayantewuñu ak man yow lañ jaayanteel man nag yeesalal naa leen mais nañ continuer di jaay seen jaayante gi ak yow nañ continuer di la bëgg nañ continuer di la liggéeyal mais man garantiral naa leen ne dinañ am fathul akbar mooy dem ba janoog yonent bi carrément bàyyi loolu la leen garantiral ñoom xam nga ñi am nañ sens wa salaam bàyyi nag wax ji foofu la jeexee wax nañ kan la ko bind mooy Mouhamadul Amin Sankhare Tidiane 1349 la ko bind mooy 1930 asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu